Hi and welcome to your English class. ñu lay fàttali ne ngir jàng mu gën a mucc ayib xoolal njàngale yi ci nu ñu toppante. tey nu fas yéene gis lu ñuy tegtaloo ci jaww ji maanaam ni ñuy waxee penku soowu bët gànnaar ak bët saalum ak nu ñuy waxee sori ba jege. kon soo noppee ñu tàmbali. penku mooy east soowu mooy west bët gànnaar mooy north bët saalum mooy south su nekkee diggante bët gànnaar ak penku moo lay jox northeast su dee diggante bët gànnaar ak soowu moo lay jox northwest su dee diggante bët saalum ak penku moo lay jox southeast su dee diggante bët saalum ak soowu moo lay jox southwest léegi ñu dikk ci ni ñuy waxee sori ak jege mooy near to wala nearby sori mooy far from wala far away from wala distant from léegi ñu gis nu ñuy jëfandikoo baat yi ci suñuy jëflante. léegi nañu jàpp ne dafa am ay barab yoo doon bëgg a tegtale ci réewum Sénégal nga yore nataalu Sénégal bi dangay wax ni Dakar is in the west of Senegal. mën nga wax tam Dakar is in the western side of Senegal. western side mooy wetu sow. su dee Ndar nga ne Ndar is in the north of Senegal wala Ndar is in the north side of Senegal. su dee ci wetu penku bi nga ne Tamba and Matam are in the east of the country mooy réew. Tamba and Matam are in the east side of the country. su dee ci bët saalum nga ne Kolda is in the south of Senegal wala Kolda is in the southern side of Senegal. fi ngay wax east side mën nga fa wax tamit eastern side. fi ngay wax west side mën nga fa wax western side. fi ngay wax north side mën nga fa wax northern side. fi ngay wax south side mën nga fa wax southern side. yenn saa itam mën nañoo jëfandikoo up north wala down south. léegi nu dikk ci jege ak sori. soo bëggoon wax Ndar dafa sori Kaffrine dangay wax Ndar is far from Kaffrine. soo bëggoon wax Ndar dafa sori torop Kolda dangay wax Ndar is very far from Kolda. soo nekkee Thiès mën nga wax Kédougou is very far waaye du jar nga ci yokk from Thiès. su dee lu jege mën nga wax Kaolack is near Kaffrine. mën nga wax tamit Kaolack is close to Kaffrine. léegi soo bëggoon tegtale Thiès fu mu féete danga naan Thiès is in the west side of Senegal between Dakar and Diourbel and it's not far from Kaolack wala it's close to Kaolack wala it's near to Kaolack. su dee Louga danga naan Louga is in the northwest of the country between Dar and Kaffrine. It's not far from Thiès. It's close to Thiès. It's next to Thiès. But it's very far from Kédougou and Kolda. léegi fexeel nga tegtal Kédougou, Ziguinchor ak Matam. ma dellu si ñu yaatal. ngir tontu mënoon nga wax ni Kédougou is in the southeast of Senegal under Tambacounda and next to Kolda. It is
very far from Louga, but it's near to Sédhiou. Mën nga wax tamit Sédhiou is in the southwest of Senegal next to Ziguinchor. It's very far from Ndar, but it's close to Gambia. Su dee ngir Matam mënoon nga wax ni Matam is in the northeast of the country. Country mooy réew. Between St. Louis and Tambacounda, it's very far from Dakar, but it's near Louga. Léegi ñu jox la yenn baat yoo xam ne dinañ am njëriñ ngir wax ci dëkk. Réew mooy country. Country. Gox mooy region. Region. Drapeau mooy flag. Flag. Am mbooloo ñu bokk làkk mooy ethnic group. Ethnic group. Làkk mooy language. Language. Su dee bàkkum réew mooy national anthem. National anthem. fii la sunu jàngale tey bi yem ba ci kanam ci yeneen jàngale abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.